tamit ne fi du ma ne sax sëriñ. waaw kay foofoo jar du baaraam la. ñi nga xamante ne kat yi nekk ci réseaux sociaux yi. Ama Baldé bu ko jàppee. Ama dina ko def nii dina ko def naa. dañoo leen wax. alaaji bundu kat ci la ñu mën. alaaji bundu. waaw. ànd na ko teey. maa lay dégg. ndax foofu nga wax noonu dafa baax ba tubaarkàlla. ndax dañ see war a wax. waaw ndax sëriñ si nga xamante ni te sëriñ xur ko jaar yi da laa wax. non neel kàccikat yi. kàccikat yi ci biir làmb ji. war nañ leen a teel a invité. ndax. mënta bu mënuñoo boole. liggéey bay bëgg a dee. sëriñ si ndaw si toog naan xam nga diw mooy daan diw mooy kii diw mooy lële. nañ bàyyi wax ji. nañ bàyyi wax ji. xam nga ne waxi démb yi lii ñuy wax nii fi mu toll nii mooy ñëw na Tyson Mohamed Ndao Tyson moom mooy bëree ak kii loolu yoon la. Mohamed Ndao Tyson mooy bëri. du ma doon bëri démb Mohamed Ndao Tyson loolu war na ko séddee war na ko séddee. mu naan Mohamed mu naan. Modou Lo ak Ama Baldé ñoo doon bëre. waaw ci loolu laa wax. parce que 1 ba 26. du Pikine ak kii nga wax Pikine ak Parcelles Mohamed Ndao Tyson ak. Ama Baldé borom ndel bi 1 ba 26. saa yi xamal li ngay wax yow tamit wala nga dog ko foofu rek ñëwal Ndiaye noo gisee combat bi. combat Ama Baldé bi. ak Modou Lo ñoom ñaar seen combat bi noo ko gisee 1 ba 26 rokkos yi ko Modou Lo rokkos duma ko duma yu métti te yàgg. xam nga Ama moom ndelam bi sax moom moo ko ndel bi moom moo ko ak sa ndel yow man dama mel sax